di musko am di sakku xettaliku ci budul yalla jamm dañu bëgg way xettaliku ci mbiri nga xamni suñu borom mo ci mëna xettali waade nga xettaliko yalla rendin ay sheytaani dem ci nit mu digël la sarax no ko ngor pour nga jamm ko pour nga am poste bi pour ñu yëgëte la da ngay ray ñaari ginaar ginaar bo xol ginaar bu ñuul xar bu ñeen benn mëna nga dem def ko bëri waana ci tay ndaw ni façon déviation yu doy waar ci walu gëm gëm yu feen ci ñoom ci walu pas pas loolu bokk na ci muy bëri gàllaañ takk ay gàllaañ yu bëri takk ci baat bi ci ndigg bi tànk yi fu nekk bu duggee ci néeg ba muy nekk mu wékk ci bunt bi fu ne mu wékk ko ba bunt toilet yi naka noonee nit ñi loolu ci ñëpp la tasaaroo oto yeeg cantine yi boutique yi képp dañ fay takk léegi imaginel suñu borom bi la sàkk nga nekk sa biiru yaay saafa fekk la fa gàlla fekk la fa sanguwoo diwwoo cuuraayoo suuroo xencwoo yàlla moo la fa def nga nekk fa pendant 9 mois suñu borom protégé la ci milieu bu danger milieu dret ak milieu ay lekk ak ay déchet suñu borom protégé la foofu ba déchet yi gaam ñu la yàqu ñu la taxoon rek yax yi jamu ñu la ba nga génn nekk à l'air libre léegi yàlla mënu la protégé léegi xoolal loolu nit ñi naka la ñuy xalaatee suñu borom ñu la protégé sa biiru yaay nga xam ne kenn amu ci accès sa yaay sax mënu la protégé mais yaa ngi fa suñu borom di la alimenté ngay lekk di naan alimenté la ba nga war a judd mu orienté la parce que xale ji muy juddoo xam ngeen ne bopp moo war a jiitu tànk yi tànk yi bu ñëwee problème la suñu borom te buy nekkee ci ëmb tànk yi bopp bi ci kaw lay nekk mais bis mu waree génn suñu borom moo koy jox ndigal mu wëlbati suñu borom wëlbati la ba nga génn yàlla moo la protège programme sa génn dund la aar la protège la ci biir boobu nga xam ne kenn amu fa accès léegi xanaa à l'air libre moo gën a neex a yokk moo gën a neex a protège wala ne ki amoon ci yow accès moom doomu moo am ci yow accès protège la foo xam ni kenn amu fa accès da ngaa nëbb yaa ngi ci biiru dara léegi nga nekk à l'air libre nga ne léegi vraiment non c' est que wóorutul quoi yàlla ne mun affaire yi wóorul nit ñii pour yi gars yi wax ku dul bëri ñu bëri daanu sa kaw da ngaa dem ci làmb xanam wala nga dem fu ñuy bëri mais ku demul fu ñuy bëri lu gars yi bëri bëri duñ daanu sa kaw waaw lu bëri bëri dinañ daan mun ba ci mu suppu jalañ def lu nekk mais du accès ko parce que nekkoo fu ñuy bëree boo nekkul fu ñuy bëri lu gars yi bëri bëri duñ daanu sa kaw wax yooyu wax du yàqu loolu moo tax lu mot a bàyyi xel tey bëri na ci jeunes yi ñoo xam ni soit 10 ans intellectuel jàng ba licence master yëpp mais xëy duñ tëj ci côté diine nangu nañoo nekk ay intellectuel ci àdduna mais diine non nekk ñu intellectuel daanaka kenn xamul lu ñu xëy dafay tëj luñ la wax nga gëm fu ñu la orienté nga topp mais xel lan lay jëriñ suñu borom borom xel yi lay wax loolu bokk na ci li nga xam ne ku jàng da ngay conscient di utilisé sa xel di xalaat xel day naaj xam lu mesure ak mesure diine bi fu dof bu lëndëm tëj sa génn tëj say bopp tëj sa nopp ak bul déglu bul gis bul xool bul analysé non ni nga mën a analysé yooyu ngeen di def thèse synthèse antithèse ci diine la gën a baax waaw luñ la indil ci synthèse daf ko thèse antithèse lépp ci diine la gën a logique loolu boo koy def kenn du la trompé kenn du la nax kenn du la aveugle ci diine diine soxla wuñ ci aveugle parce que diine dafa leer su dee texte clair et net texte clair et net la lépp a leer amul lëndëm waaw léegi lépp a leer yow nga jàpp ci lu lëndëm kon yow yaa am problème yow yaa am problème problème bi yow loolu moo tax lu mot a bàyyi xel bokk na si nga xam ni tasaaro la feeñ mooy di wax ay kàddu yoo xam ne ci ndaw ñi yu mot a moytu la mooy jàpp ne sax dara newu ci mooy jaawale foo war a sant yàlla foo war a sant nit suñu borom bu la defalee xéewal moom ngay sant bu la nit defalee xéewal nga sant nit yàlla ci moom la ko jaarale santal yàlla sant ko mais bu la yàlla defalee dara loo xam ne ci yàlla la jógee directement keneen amu ci place santal yàlla suñu borom da la in chacatum la azidalla boo santee ma noonu wala in kafartum inna azabi la shadid mais su ma la defalee la ma war a sant nga dégagé ma pousse ma fële sant keneen borom ne maa ngi lay xaar su ma lay xaar soo nit waaw loolu ma ta bàyyi xel beneen bi mooy bëri lu ñuy war ci ko dul suñu borom war ci